mbokk yi ANACIM amaat na mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi lu ci gën a fës nag bokk na ci ay ndiir yu ñuy xaarandi ndiir yooyu nag dina jóge sa géej ga wàlli yaan ci sa géej ga dugg ci bu baax ci biir réew mi ndiir yooyu nag dinañ ko ràññee tey su guddi jëm ba ëllëg waaye du ko tax a nëbb jant ji dara waaye seddaay suñu demeeku fan yi nag seddaay guddi si jëm fajar si seddaay soosé naam dina fi desandi waaye du ko tax a bëri doole loolee ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu jóge sa géej ga di wàlli yaan si biir réew mi ndiir yooyee nag du ko tax a nëbb jant ji dinañ jant ji ëllëg dina fenk bu baax si biir réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ab asamaan su am ay ndiir yuy doxantu lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi jëm ba bët saalum réew mi waaye seddaay si nag du ko tax a bëri doole waaye dinañ ko ràññee si diwaan yi jege tefes ba ndax ñu ngi xaarandi fukki degré ak juróom-benn lu ko dalee Thiès Mbour si diwaan yi jege tefes bi nag Ndar Ndakaaru dem ba Ziguinchor dinañ gis ni température guddi si jëm fajar dina jógee si fukki degré ak juróom-ñett sa Ndar wàcc ba fukki degré ak juróom-ñeent sa Ziguinchor ñaar fukki degré sa Ndakaaru si diwaan yi nekk si digg réew mi tam seddaay su yëm maay daal lañ fay xaarandi ndax température fajar si dina jógee si fukki degré ak juróom-ñeent si yenn diwaan yi dem ba ñaar fukki degré ak benn waaye ca Kédougou foofu nag daanaka du ko tax a sedd tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent bu ñu duggee ëllëg ci alxamis bi dinañ gis ni tàngoor ji dina fi desandi dinañ gis ni asamaan su am ay ndiir daanaka dinañ ko fa ràññee waaye jant ju fenk tamit la ñuy xaarandi loolee nag dina indi tàngoor ji si biir réew mi ba tax na température yi dina jóge si fanweeri degré si yenn diwaan yu mel ni Ndar dem ba fanweeri degré ak juróom-ñaar dem juróom-benn si diwaan yi nekk si digg réew mi fanweeri degré ak juróom-ñaar dinañ ko xaarandi si Linguère bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee tamit tàngoor su yemamaay lañ fay xaarandi ndax di température yi dina jóge si fanweeri degré ak ñeent sa Ziguinchor fanweeri degré ak juróom-benn sa Sédhiou Kolda dinañ fa xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar si diwaan yi nekk si penku réew mi nag foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent foofee sa Bakel waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi jege tefes ba si lu ko dalee Ndakaaru Mbuur Fatick dinañ gis ni foofu tàngoor bu yemamaay daanaka du ko tax a tàng loolee ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ab asamaan am ay ndiir waaye ab naaj dinañ ko tamit xaarandi ëllëg ndax jant ji dina fenk bu baax ëllëg ci alxamis bi seddaay guddi si jëm fajar si naam dina fi desandi waaye dina wàññeeku aslëf tàngoor si nag ñu ngi koy gën a xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si penku réew mi foofee sa Bakel ndax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam